sëñ Abdou li ma mujj loolu la daa kontaane ci man ba fu nu daje rek téeméeri junni la may jox sasoo ko ni àllarba yu jot ba ma sañoon nga fexe ba ma yónnee la ko wala nga woom mu xaw a sori nii mu ni yaatal leen ma séen naa dara am na lu ma séen may leen ma ñu yaatal ko ba mu egsi ba yub ma di xàll mu am ma door am buntu pour nuyoo moom mu egsi nu songoo nii roofoo di nuyoo bu ñu fi jógee am na ñu may laaj ba xam loolu lan lay jëriñ lu tax ñuy defante nii doqonte ak yooyu ndax nabi nee na lu kulli shay'in sababun yonent bee wax loolu sallallahu alayhi wa sallam nee na lu nekk am na sabab li waral ñuy defante nii nag ku koy def war ngaa xam lu mu doon nee na tasaafaxoo fa innahu yuzhibul ghilla ankum nee na noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ni moo ni woon tasaafaxoo saafoonte leen ndax fa innahu ni ki saafoonte njëriñam moo di yuzhibu dafay dàq al ghilla mbañeel gu ñu la booleeg man te xamoo ci dara dañ naa boo ko xamoon wax a wax ba nga bañ ma wala nga ragal ma an ko mu wàcc leen génn ci seen xel bu ngeen ko defantee rek moo koy dindi ndax da nga naa kii li ñu wax ci moom du dëgg ni mu ma def ni mu nuyoo ni mu ma defee nii bu ma bañoon wala kii du ma def noonu loolu mooy sababu lii doqante loolu nag dama koo xaramale fii rek ndax xam naa ne bu doon feneen du ma ko fa wax ndax dañ naa waaye kii dafa dof fii alxuraan nga xam loo fi wax mu neex ci ñoom nag kenn du fi wax daa dof ba Cheikh daa kontaan tey rek la ñuy wax te dëgg la billaay moo ma tax may wax li